Selma def na ben erreur ci bir combat bi moy départ na ci départ xex bi gis na domine na waji ci xex bi dafa téla songu quoi mom Jackson dafa téla songu quoi parce que bo xolé ci xex bi Lagos ni wul carrément ci premier minute yoy domine nako non la warum continuer bu gën ko jaxasse doko songu mais dafa téla songu la boy bi ke tamit Lagos tamit comme amna experience bi boy bi songé dafa japté déglu ko boy bi di dor mu taxaw déglu ko boy bi bimu galé loxom ci wettu waji diko plaqué loxom bimu téw ci ngam diko waron bayyi kala son waji mais mono di bëgg daané waji sa loxo bi nek ci ngam li ben loxo bi rek mënu ko daané mais loxo bi wara déplacé wu bi tax mu daanu mom la waron bloqué mais dafa téw loxom ci kaw ba bimu bëgg daanu ci la doga bayyi loxo bi di fi fek Strozard def na carte app mais bimu ko galé diko yobbu dafa waron bloqué son waji bayyi loxo bimu japp ngam li bloqué son bi taf ko côté bobu nonu peut-être kon waji mën na daan wala mu recc mu tam mu jog taxaw mais da dem nek sou ba paré doga baye fofu sam loxo bi lolou mo yak combat bi quoi très bien ba nak yak wax nga sax 3 février la wona de 2013 bobu légui après mu daan won ci gargam bossé ci santier ci Moussa Ndoy mais gis na né wax rek ki wax na sax effectivement bi bo xolé le Lacroze qui a fait face à Quench et différent de Lacroze qui a fait face à Fidebal et différent de Lacroze qui a fait face à Jackson Junior dafa mel ni Lacroze quand même Je suis un marge de progression. At Djengu donc ñu xol bam joggé ci combat bobu enchaîné ci combat mak fils de balle liggéey ci liggéey bo xamné danaka bo xolé démon na ba 70 à 80% mais bamu ñëw ci combat bobu 100% la joxé njambar giñ fa wone motax tay mën nañ wax ni tay mu continuer progression bobu té bamu indi ko ci forme idéale bi mu yorné forme bi dako may souplesse dako may rapidité té dako may tamit mu mëna taxaw dékku combat donc tay mën na wax ni Lagros tay forme bi mu nekk su ko bayiwul mën na wax ni mën na ñëwaat au plus haut niveau et puis l'utilité amna l'utilité bu mën de sa forme Lagros dafa am mérite dafa mérite xam nga lutax mu am mérite oui mbeur la bo xamné c'est pas évident carrièream dafa ñëw rek yéek un moment donné mu nekk ci ay difficulté am problème genou rupture de ligament donc croisé donc bo gissé xawma opéré na xawma opéré wul bo ba légui mu sox ak mom lu yag def ay rééducation yag def ay année blanche yag moy comme Lizal wax am ngeum ba paré am lo xamné tamit mi ngi ci yaw té du dañ muy mbeur gi tay mu top ko ba taxna tay mu ñew gis combat ma coins mu metti mu ñak ko mënon na fa jaaré découragé mu ñëwaat contre fils de balle indi waat courage indi waat lo xamné tay motax ñu né choono du rër peut-être choono yi mu dacc ci entre ñenti combat yi moko indi le résultat bi mo am tamit mu doon bëre xalé bo xamné man lima wax lima yag gëm demb la doora gëm ni Jackson mi dina té ci lamb ci lan la wone bëgg gëm lolu dafa am qualité yo xamné nekkul ci mbeur yu bari mom day jël responsabilité ci biir béré day jël ay mesureum ci biir lamb té mbeur heure bu ko mbeur di door ci contre attaque bu muy def té ni muy taxawé ci lamb at ni muy xéxé mën na wax ni dina joomlo ju mbeur yu bari ci lamb parce que Lagrose neexul xéxal Lagrose neexul door tay mbeur la bo xamné tay mo fi néwon jotak je cogne et je gagne té non la ko da défé mais tay bo xolé boy bi moko attaquer moko cogné mais mom mo gagné par expérience par réflexe té bo xolé demb Lagrose liko génné ci combat bi réflexe bokko na ci moy Lagrose legui sansam yep yewuna bu fekkon na forme bi muy indi contre coins kon boy bi fimu ko ag nonou day daanu mais moy wan ni mi ngi ñewat à sa meilleure forme parce que tay bo xolé biko boy bi attaquer tay boy bi mën na wax ni ben erreur la def Zal wax nako moy jappante bi mu jappante tay mom da doon waron xaar Lagrose parce que duma nako duma bu ga bo xamné Lagrose comprendre Lagrose ba mi ñewat ci expérience am da doon ñew pour fayu ci boy bi ñew won ko ne d'accord ma xex Lagros timing bobu la boy bi xaarul timing bobu bu ko xaaron ci combat bi rek mën na ag Lagros fo xamne balay Lagros di xalaat mën nako daan parce que tay duma nga ko xamne xex kat la nga duma ko bay ko mu xemeliko bu xemeliko sa kaw la jëm da ko waron taxaw xaar ba Lagrose déclencer bu dajé ak mom balay Lagrose di xalaat dina ko ag fo xamné tay limu bëgg def yépp dina ko def parce que bo xolé tay li daan
li daan jaaytin mom la Lagrose réussir fi jaaytin échouer fofu la Lagrose réussir parce que différence bi moy ba jaaytin jargandiko jog waji songo ko niko niñu songé Lagrose lañ songé jaaytin waji dako songu gal loxo ba ci ndig la bala jaaytin di xalat mu dévier ko mu tok Lagrose nak fofu bako boy bi accé ba bu mu sentiré loxom ci ndigli rek Lagrose dafa genre wonnet dafa tepp sañay tankam ci ginaaw plus tamit loxom bi mu jappon ci ngembali loxom bi mu japp ci ngembali bu mu tebe rek dafa may boy bi espace loxom dako dimbali ba mu tege loxom mu ñoddi ko aspirer ko mu wacc dako suruxal ko dako suruxal wa machallah Youssou Ndour Jackson ci 14 victoires ak 2 défaites la nekko l'attaqué nekkon xalé bo xamni ñu ñep wax ya gayep bay nañ ko xel pour yow lan mo daan Jackson ci combat wa Jackson ñong kay ni bu baax xam suñu frère la suñu lepp la mu nek suñu mbokk tamit wa comme da téla yakam def man dama gis ni da téla bëgg ku ka ko mu libérer supporter yi ah da xaw yakam di ndax dégg na gaay bari di wax lamb jami am lamb lamb fu muy tollu da ngay dégg gaay li ñoo li da nga yaakaar ni da ngay dem ra jël gaay jël ñoo wa wa jël ndam li ñoo ok lamb ñu nekk non lamb bo xam day dem ra jël ndam ni da fa ron deglu comme lu grand balaju wax rek deglu ko ba sa way ki mu jumlo ko dan ko machallah fu ñoo fu fal la jëm la croix mi dan ko ko jox rek los la moy ci lamb man mënu ma la nak ki la yow beur nga quoi da ngay mal placer lamine kër nga gis adversaire la do avant lolu wax na ko fi signature ci bir signature bi Lagrose di signature ak ki am moy Jackson dafa am ben kumpo bu mu indi moy ban moy dafa ñew ne silence ne coûte ko coûte parce que combat bi dafa nekkon combat bu am solo lol ci carrière Lagrose tay relancer wat na carrière tay Lagrose mën na bëri wat ak sa caisse nga xamne moko daanu bunta mi ubbe ko and parce que boy fi performance est ce que ñok sa caisse am moy des relations waaw ñom ñaar ay xarit lañ deug bu wër ke mais delu wat na ci catégorie bobu mais en tout cas lo ci mëna dégg sa caisse ngi gis akkan waaw ak kan mok Lagrose bu nekké nekkuñ ay côté wala à part sa caisse kan kër nga gis war nañ mëna bëré wat mais lolu du tel bal saison prochaine daw daw lu bëré daw jëk quoi ci la prochaine saison bi ñu mëna nekk mais lo ci mëna dégg dal combat bi face dafa bok ci li gagné combat bi expérience bok na ci li tax Lagrose gagné combat bi à 100% inshallah gëjë way xawna lan blamé ci ni ñu waron conseiller xalé bi war nañ ko waron wax dalal teyal loy def na wara wor parce que combat bi bu ko boy bi gagné won day ay ko chomé mais ñu ngi féliciter Lagrose di encourager wat ki xam moy Birima di wane champion la ndanan la Lagrose dembu buñ ko daanon catastrophique sarak mënul daanu samedi yow nga ñew bëgg daanu dimanche wax na ko fi kon ñi ngi ñaan yalla ko ndam bi jik moy mo lay won ni nit dafa wara am courage nit dafa wara am gëm gëm bi mu am motax yalla daal koy jox ndam di féliciter wat bu baaxa baax ciatu daw dafa di encourager pando yi tam bi jeex na mais dafa am fu ñu bëggu jéxale ball doof ñu def tour de table franc def ko dafa def sorti garçon amu sel la ci garçon production ñu wat fi samedi ci émission ray tube lamb def na waxat la même chose néna du bëré ak franc mulim nak ñenti xalé quench aliou sey 2 ak serigne ndjay 2 ak le 4ème c'est qui gouydi néna ñooñu dal buy démé buy may chance ci ñooñu lay may chance mais da fay xaar bu pënd bu wuri pënd bu wuri moy combat yi fi ne ci kanam su démé nak buy may chance ñoo mé dal mok franc né du bëre ak mom légui écarté bobu amul sen écarté franc pour yow dafa mer ci ay sortie franc wala logiquement no gisé wa ouais, amassane il est dans ses droits amna tay plein droit mune diw duma beure ak mom parce que mbeur bu mag toujours day beug mbeur bu bo xamne yow mo la wara may chance nga respecté ko mbeur bu mag day beug lolu tay mëno laaj nit ki chance tay nit ki jétu la ci lamb def lo xamne yow defoko ci lamb am lo xamne amagoko ci lamb nga am noy wax nga bëgg wax ak mom il est victime de sa communication voilà il est victime de sa communication ku xam amassane xamne musul baña beure ken musul taxaw ne duma beure ak diw heure bu ko waxe rek amna lutax peut xeyna il a ses raisons tay franc tamit mbeur la min ci lamb ji tay aussi xalé yi mu tuddu ni mën na len jox chance xalé yo xamne tam mérite nañ chance yag nañ ci lamb amna luñ def franc tamit
Bon, man duma ko blâmer parce que mbeur bu ndaw toujours non lay sañ xalé mbeur bu mag parce que mbeur bu ndaw toujours pour mbeur bu mag mën la baye xel mën la faalé da fay am moy noy rentrer dedans fo nga rentrer ko dedans wax ko lo xamné da koy merlo lolou lañuy wax bergembu mu meuna bergembu tay lolou la franc don tenté peut-être dialul ci eumassène il a mal fait peut-être quoi peut-être bon eumassène l'a mal apprécié peut-être aussi break franc gisu ci ben avantage break franc aussi peut-être mën nako indil yenen choono yo xamné du supplémentaire yo xamné xalatuko donc lu ci meunti am rek Eumassène il a ses raisons donc lutax mu wax ko mom moko xam té il a pris parce que quand même ñenti mu wax amul ku ci ep mérite franc 13 combat 13 victoires amul ñuko bo paré dan bombardier donc bu dé mérite logique sportive wayé défé na ci biir wax di même bo xolé Eumassène bu wax ci franc karam gi bon bo jangé communication xam quoi xolal communi xolal kanamu xar kanamu Eumassène dafa am depuis da nga am do def ko mais franc tamé tolna fo xamné ci lamb amatul kenn kumuy neexal quoi pour yow franchement d'accord yo le guidal yo d'accord nga ci ni franc communiqué déjà par rapport ak Eumma num ko daké djël ño xamné quand même bon ëpp ñu franc mérite Non, ci ñoo ñu mu tan nonu. Buñ waxante deug rek. Kati wa. Fara mo gëna placé pour bëré. Mo gëna placé hein. Mais nak ci ay cadeauam tamit. Mo mën la ci gis bopam. Waaw. Né respecté wuma kon duma bëré ak mom. Waaw. Parce que tamit bon bo xolé mën na signé combat bi. Mais ba ñuy bëré signature contrat da fay am. Te dépassé mën na fa am lu ne mën na ci am. Donc am ak pour éviter lool nak mu la tax mu ne duma bëré ak mom. Mais bu dé placé pour bëré ak mom rek. Fara mo gëna placé actuellement ni. Fara mo gëna placé. Voilà. Parce que si gisou man ko dem li mo do mo ne duma beuri ak agreur ga mom tam defna affaire communication la won quoi fop la don ñew sax parce so xolé rek mom mo ñewat mo do duma beuri rek mo beuri mo ñewat mom près de am lu mérite mom mo taxaw Youssou mo jangate sorti Eumassène bobu duma beuri franc mais lim ñent ñoo xamne quand même bon ëpp ñu ben mérite ki quoi franc wa man lool mom ci anuma ko mais tamit Eumassène amna droit wax lolu wa amna droit tan adversaire amna droit tan adversaire ndax mbeur mag ki wax rek so beugé beureum beureum madame noy neex noxay neexale pour beureum mom giri bu do waxon nako bi ñu ñom buñ ay temps buñ bëggaan beure ak séri mag dafa am lu neex ci papa suñu papa rek dañu do beure ño xamni ño mag fuf waaw waaw fa mu lay waxe mais dama wul nonu ki beure na sam papa mais tamit bu muy beureum mom taxana wax mom dokku no xam sam papa xamni kaar mala wara may ki sans pour mu lek xais non la fa demé ñom tamit dañu japp lool tamit waaw mais mo tamit na gën defrat communication bi waaw ko communication bi bo xawa def ya naka defrat machallah mais lamb dafa yagul gis nga mbeur bu fi ñak jox cieur sa moromu mbeur euleuk xalé bu ndaw dina la dépasser té do ci mën dara lolu moy lamb deug la mbokk yi dafa melni tabi ngeen dégg ñu tabi mo ñu xoj ha waye zal li ñi def rek moy def autour de table hein gëreem ñep sante ñep vraiment ambité yagor nañ ko bëgg nak waye tay la ko yalla di sogo dowal ha gis nga xam nga des fois job bi daf may téy tamit deug la liggéey bi yow mom sama way nga deug la sama gaan nga te man xamna ci dara quoi sama carrière lambo japp nga ci quoi deug la wax na ko ci sama début wax mais damay wax na rek plateau bi neex na quoi voilà neex na mom jappal ne am nga consultant bo xamné waaw dafa tarbi wu lamb yakarna wax nako ci début émission bi néna te nonu mu ko waxe non la démé parce que jamono biñu nek man ak ñom bobu tafa gay mi ngi au sommet inshallah da bobu pour nu gis tafa gay man ak ñom ci yama du daoud kon womba wala bobu man ma nekkon ak ñom comprendre nga mu nek ay boy yo xamné tamit dañu jouer sama carrière so sport des fois da ngay dem da ngay entraîner da ngay saturer da ngay sonn mais dañu fek la nga sang ñu muru drap bi jogal entraîner ci te lolu luma dembal lu bëgg lu baax du lako mo moy def lolu quoi balla dama koy ñaanal yalla mo ko yeneen xalé yeb ay jini mbay ay tafage numéro 2 sama ay boy lañu won nekkon sama entourage ñoo daan nek guddi ñoo daan nek bëcëk so xolam buma démé lamb ci sax ñoo may sékk ñom ni comprendre nga